asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bokki kippaangoog daara yi Serigne Moussa Ka noo ngi leen di nuyu di am mbégte ci dellusiwaat ci daara ji fas yéenaa ànd ak yéen baytu bis bi ni nu ko baaxoo defe Serigne Moussa Ka dafa wax ne xaalis ganimatun moo gën lu dul wurus naa iluha gistee ko fi mbooloo murus xaalis ganimatun moo gën lu dul wurus naa iluha gistee ko fi mbooloo murus mën naa la ku nekk dal koy bokkoo wan tasorasmuhu du dem ba tàggoo mën naa la ndaw su la soob nga jël ko insha rabbi koo gëreet la jël ko mën naa la soo ko joxee boroom ndar daraja joo ko ñaan mu may la lu du ndar mën naa la soo ko joxee waa biro ba koo mën a leew tool mu yoral la bare ba mën naa la soo ko joxee ay wookaa soo yebu woon rey nit amul kii ak kaa mën naa la soo ko joxee waa Makka yardaw bila suxtin kaza waa Mbakke law niltuha te kon ma fopp ko jox leen li wajhi man su ngeen jëfee mu fay leen bokk yi ay bayit la yu mat a bàyyi xel rawatina